daily life is speaking in English. Wax lu ñuy def ci bés bi ci anglais. Every day I wake up early in the morning. Every day I wake up early in the morning. Mooy bés bu jot damay yeewu suba teel. I wash my face. Buñ ko waxee ci anglais mooy ma raxas sama xar-xaram. I have a shower. ci wolof mooy ma sangu. I comb my hair. Buñ ko waxee ci anglais nekk ci wolof mooy ma peñe sama kawar. I put on my clothes. I put on my clothes. Mooy ma sol sama yére. I pray. Pray mooy julli. The expression don't forget to pray for me. Buñ ko waxee mooy bul ma fàtte ñaanal. I have breakfast. Breakfast ma ndékki. Breakfast mooy ndékki. I greet my father and my mother. Buñ ko waxee mooy ma nuyu sama baay ak sama yaay. After I go to work. Gannaaw gi ma dem liggéey. At 1 p.m. I have lunch. Benn waxtu ma añ. Benn waxtu ci suba. I drink tea. Ma naan ataaya. I have a nap. Ma forget maanaam mooy sieste ci français. At 5 I go to play with my friends. Juróomi waxtu ma dem fo ak samay xarit. At night I watch television. At night I watch television. Ci guddi gi ma seetaan télé. I am tired. I am tired. Buñ ko waxee ci anglais mooy dama sonn lay firi ci wolof. Because I had lots of work. Ndaxte dama amoon liggéey yu bari. I go to bed lately. Buñ ko waxee mooy dama yéex a tëdd. Dama yéex a tëdd. I overslept today. I overslept today mooy dama biddanti tay. Dama biddanti tay. That is why I miss the bus. That is why I miss the bus. Loolu mooy looloo tax bis bi raw ma. Bis bi raw ma. Wow! Thank you guys for watching this video and thank you for paying attention. And don't forget to subscribe in order to be updated. See you next classes.